maaleykum mbokki internet yi dale nag jaam ci Buzz Sen Média tey nag Awa Cheikh la mais Awa Cheikh lan ngeen yaakaar que ni dafay dellu ak ki nga xam ne moo di Sadikh wala dafay nekk ak waajoo gi nga xam ne mi ngi koy xoolee bëtum bëggeel te xam naa Awa Cheikh sax xam na ko daf koo bàyyi si biir parce que boo doon seetlu épisode 57 bii gis ngeen ni mu defee ak Awa Cheikh ci kanam ki nga xam ne moo di Sadikh ba Sadikh sax jot na faa fiir indi fa ki nga xam ne moo di boucan bu ne scandale ci la ko Awa Cheikh ne ko ban jikko la parce que dana ko boo dugalee góor ma wane jukko Awa Cheikh mu ne na ko jukko bi nga xam ne boo meree dóore ak boo meree la naqari dóore Awa Cheikh nag jàpp nañ dafa ñàkkoon fayda Sadikh moom gëmloowu ko loolu mbokk yi leen di laaj ba xam Awa Cheikh dafay delluwaat ak Sadikh wala dafay continuer ak waa jooju noonu parce que waa ji dafa mel ni instant bi jàpp na coppati Awa Cheikh te Awa Cheikh tamit bëggatul dellu ki nga xam ne moo di ak Sadikh lu dul ay njabootam yu fa nekk jàpp ngeen ne nag dafay delluwaat ak Sadikh def leen bii bu fekkente ne foog ngeen ne loolu mënul am tamit bind leen leen ci commentaire merci beaucoup wéy leen di abonné tey partagé ci yeneen vidéo li la leen indi loon tey seen chronique du jour